asalaamaaleykum sama waa kër man la Cheikh Diagne ba Mauritanie tey nag dafa di bis bi spécial mu di anniversaire u bëgg ndongo suñu waa ju baax ji nga xam ni macha allah kenn mënu ko fay. waaw tey nag dama forcé rek ni naa ko defal benn taalif ngir delloo ko njukkal ndax li mu daj si dajale fan si ak li mu si def yëpp parce que lii sax may bind du doy waaye dama si xaw for rek mën na ma ko woon bañ a def tey nag sama xel jox ma rek lii ma bind ko si pour wax leen ko ngeen dégg. waaw bisimilah ñu dugg si biir taalif bi waaw dama ni ko waa ji Sélé Gueye nga tudd tey moo di bés bi nga juddu ñi la xam ñépp a ngi lay ndokkeel yow nga leen di delloo njukkal xame woo ñi lay nax ak ñi dëggu nañ ni la rekk Ndongo Lo la bëgg Ndongo Lo moo lay bégal ba loo mer soo ko déggee dal di seral képp ku bëgg Ndongo Lo xam na Sélé ngi leen di wër di leen dajale Sélé dox na wax na jëf na ngir kër gi daje VIP Mame Cheikh ak Ndongo Lo famille ñoo di firnde nga sore ko mbaa nga jóge ko jikkoom ju baax ji du ko soppi ku weddi laajal ñi ko gane si woon dañoo yéemu ba far noppi isi joo bëgg ndongo xamme ngeen fa man ak samay moroom fanaan nañ fa kër ga kaw ba suuf baax lañ ma wan bëgg ndongo li nga doon lii du gan kii moo am jom te fonk liggéeyam boole si doylu te bëgg réewam kii moo yiw te yaru boole si am sutura te yeewan kii moo bëgg lu baax te maandu te dafa gore xol bi yaatu yow mbaax gi danga doon moo tax yow mii doo si masa sonn am nga yitte te xam sa diine di julli waxtu te dëkkee wattu bëgg nga say bokk te xeeboo keneen njàmbur jëppi wuñ la sigil nga leen waa ji moo dégg waxi ndongo te di ko jëfe du dem Tuuba mukk te yeggul bérébu kookee saa waay dundal te mu ànd ak wér ay at yu bari ci këru jàmm yal na la yàlla fay li nga daj ci mbiru ndongo yàlla dëgëral ànd bi ba suñuy sët di raam di ñu song